xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Babacar Ly di directeur général ci journal bi ñu dippee lii quotidien yëkkati na ay ŋàññ daal di koy jëmale ci Birame Souleye Diop ginnaaw ba kookee waxee que ne képp ku saaga premier ministre bii di Ousmane Sonko ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye na la militant yi daal di saaga yow yi tamit si li ni mel kii di Babacar Dione ne lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bii di Pastef dañoo bëgg a gëmloo Sénégalais yi que ne kii di Ousmane Sonko dañ ko daal di saaga ci émission jàkkaarloo te kii di Badara Gadiaga moom moo ko daal di amal waaye ne loolee kenn mënu fee daal di andi firnde bi ne kii di Badara Gadiaga musta saaga premier ministre bii di Ousmane Sonko waaye dafa fekk ne bu jëf ñaawee nettali gi tamit day daal di ñaaw ne li ni mel rek moo ci daal di am te ne kookee di Birame Souleye Diop taxaw na Sénégal yëpp di ko gis mu wax ba jooy di firndeel cofeel gu mu am ci Ousmane Sonko ne lu tax kookee waxul ko ne ku saaga Ousmane Sonko moom ci wàllu boppam moo lay saaga waaye mu lay daal di booleeg ay sympathisants ak ay partisans ñoom ñu lay daal di saaga nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ci régime président Macky Sall lu Macky Sall di doon reproché ñi nga xam ne ñoom ñoo féete woon ci moom mooy que ne ñooñee fësaluñ ay travaux yu mu fi daal di amal lu ñuy daal di fësal ay projet ak réalisation yu mu daal di amal waaye ne waa parti bii di Pastef ñoom lu ñu daal di dig seen i partisans ak seen i sympathisants moom mooy ñuy saagawante di ŋàññanteek saagante opposition bi waaye nag ne waa Pastef lu ñu xamul moom mooy que ne nekk opposition ak nekk pouvoir ñaari mbir la yu bokkul te ñoom bëgguñoo daal di jug ci gasta gi nga xam ne moo leen andi au pouvoir ba tey ndax dañoo daal di jàpp que ne li leen fal moom mooy gasta te loolee buñ ko bàyyee amaana mun nañoo daal di daanu waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne yoon buñ jël baaxul tey baaxul suba pour ñoom waaye tamit baaxul suba pour réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.